tubaarkal yi du bay rek a ju doon ko teral te moom du fekkee fu ñuy néewalee jàppal ma foofu fekkee fu ñuy néewalee saw fu la jëri borom na dal mee ay cam tan ka fi saw fu la jëri borom yaa man kenn toog leen balaa ngeen di jaawaloo bu fi jaawaloo sama yu ñëw Mansour waaw ma ne ko toog leen balaa ñuy jaawaloo waaw te may dégg ko leen balaa ngeen a jaawaloo ma ne bu ma kenn jaawale ah waaw ndeysaan bâche bi yaatu na am na espace lépp du yëpp dugg leen ci ginnaaw waaw dugg leen ci biir ñu way joor bâche bi yaatu na waaw ndeysaan joor dafa ñëw waaw ndeysaan te bu joor ñëwee faa ñu bëgg ko yeexa daanu bi damay insister à chaque fois ci góor ñi nga xam ne dañuy gaaw a daanu yeexa daanu bi séréer bi daf maa woo ni ma Sacha insister ci yeexa daanu bi ndax bi ma jëlee sa sunguf sëy naa 40 minutes 16h laa commencé di sëy ak sama jabar 16h ba 22h mënumaa daanu ndax sunguf si nee naa la sunguf si boo ne ko jàkk xam ne lii dafa efficace nee naa la néew kàttan ngóor a kese moo ko tax a jóg yokkul leneen am naa nag boo xam ne day yokk màndiwu góor mais bii ngóor a kese moo ko da jox tax a jóg sëy 30 minutes 40